ubil buntu bi kii dugg yow nijaay axiru zaman lañ ne waa ubil buntu bi nga am axiru zaman kii du fi dugg bàyyi ko mu dugg fii sama kër la maay dogal du fi dugg maay bàyyil kii mu dugg ngañ ñëwal yow comment ça li ngay duggal ci kër ñëwal du fi dugg ñëwal waa lii mooy axiru zaman axiru zaman nijaay lii neex na ma axiru zaman 2.0 mbari dool te xoolal lii nga lii ngeen ote su nii moom laa jiital waa ci biir nijaay kii na génn kër gi problème bi lan la waay nijaay kii dafa bugg góor naaj bi moo tàng 2 heures kii topp di wër góor naa ma naa ko dugal si biir kër dañoo daje ci biti ma jàpp ko mu cëpp ma ne ko nañ dem seen kër mu jiitu ndekk sa da doon ñaan passe pour làlli maa tey loolu man du ma joobee noonu ngañ xanaa da ngaa dof ci lan occasion da nga koy exploité nijaay li may daw maa ko xam kii na génn kër gi ñibbi gañ xam nga lu ma lay xamal man doo yàq sama der nijaay yow leer na la ni fii man maa daan jël di iri di dugal nga may bett di ma dàq waaw bu ma nee naa la man ragaluma jigéen suukar si laa ragal kii na ñibbi bu ci bañ jabet waay bu ci bañ jabet dugal a xale bi ci biir nijaay duguma boo ñemee suukar doxul nga essayé kaani ba xam piment du woo ngi nii lu la dal jëlal xale bi nga dugalal ma ko ci biir dugal ko sa néeg mu am yaakaar ci yow ba dugg si fi di nga ko defal sa néeg dinaa xam nu mu mel man aw ma aw ma néeg am nga néeg yow amal pero kii instant bi moo ma jël bëgg maa dugal du waaw da ngaa laal roof moo tax roof bu bari poobar waay roof nga laal bu bari poobar waay jëlal roof bi waaye tamit ngañ jëlal roof bi waaye teg na yàlla ndox laa siy sotti ci sottee ndox ñu delloowaat ci pëndaxu jinjeer lu la dal mu këpp ko ay waay di nga ko maraat ba mu set wecc këppal ngañ lu la dal ngañ déggal lii ngañ demal dama am néeg teraa nga kenn du ko delloo nijaay kii na génn kër gi musumaa génn ni may duggee sax dafa ëpp ak a leer déggooma de damay dugg ba mu neex duggal ci salle bi nga toog waa duggal toog sa problème dina faju maa ngi si biir man yow nijaay xaana ngaa dof xoolal xam laa la wax dofuma dina jàppuma gis nga nit du am yaakaar ci yow ñëw ba sa kër nga koy toroxal duggal nga exploiter ma xale bi nijaay li may daw maa ko xam kii génne ko kër gi nijaay gis nga nit du am yaakaar ci yow ñëw ba sa kër nga koy toroxal duggal nga exploiter ma xale bi barki rasulillah man maa duggul fi yow nijaay wala dig yow gis nga yow ki xaa xamoo ko yow xale bu sew bi ngay ragal waa maa tey xale bu sew bi maa tey ay ngañ bu ma fekkoon sama jabono ngañ nijaay kii na génn kër gi du génn kër gi kii na génn kër gi mënoo dugg jëflante nijaay dugguma léegi bàyyal ma dugg jëflanteeg moom nga xam yow yëpp taxawal nii waayow yow xam nga da ngay damaa yaaxam da ngay kaf nekk sa dëgg nga nekk ban kaf yow xam nga kii kii mooy ndey bul desert fàq man la sa donjoy lay toj leer laa la wax fàq man la na ko toj te màcc xoox yi maa mu jox ko xale yi ñu ciy póo man ragaluma loolu nijaay nekkal nit kii soo ko bàyyee mu njibbee nii bu rombee fii suba xam nga lu muy wax lan la kër tàppet yaa ngi nii su ma jëflanteeg moom nag ñamal ko ndell gi cirib cirib gudul jia bu rombati naan kër gi réew yaa ngi nii yow nijaay kon kafoo ngañ boo ma ko yéene wut nga wax ma rek yow ban yéene yow nan nga yore fi sa ñaari jeeg yu ni léng ak kii nga xamante ne yaa ngi koy kepp mu jël gàllam bi jox la ko rusuwuloon nga jëm kii naan da ngay dugg ci moom sama kër gi de fasuma yéene nit dugg fi di fi faj bëgg say aajo faju di nga dugg fi te du faju dinaa ko fajal ay aajo puusal nii comme mënoo damay dem.